Mon gars yi nii di préparer pour génn gars yi nii di préparer pour génn ah gars yi ñu ngi préparer pour génn comme du feu gars yi ñu ngi préparer pour génn ah ay nit leen kon ñoo waaw ñu en tout cas ay dëmm lañ de gàññal la de wax dëgg yàlla gàññal la de waaw mais garaaw ay dëmm lañ Macky Sall rek garaaw Macky Sall waaye Macky Sall mun noonu leen gàññal rek ci gàññal rek mais gàññal mais gars yi baax ñu barki ci ba Macky Sall waaw du loolu taxawal ci kay bu dem wala nga si dóor sa caméra non non man damay dem léegi sa waay muy gën a ñëw ma talal këyit bi xam nga wax sax mënul jëriñ dara mais xëy au moins su gisoon lii ñu si internet mu daal ne sama yoon nekkul ci ay autorisation daggal ñu saaga daal ne jóge leen fii man tamit man bëgg dégg ndigal jël sama sac sama caméraman tamit jël bagage yi mu ne xanaa da ngeen bëgg seen yaram tàng rek wàcc mu dal ci sama digg ginnaaw daf la dóor ma dóor ñetti liif la ma may bi ma defee loolu tamit man tamit métit bi métti na mais maa ngi koy fixé pour xàmmee ko parmi d'autres ba bu ëllëgee lu mënta am man ma xàmmee ni kii moo ma def lii xàmmee naa waa ji ku ko tegoon parmi 1000 personnes ma xàmmee ko sama caméraman tamit xàmmee na ko mu tam mu daal di ñu dóor ko daggal ko saaga ndey waa imaf ñu yéegoon ci balcon bi gaa ubbi ne gaaw leen dugg fii ñu taw dugg ci biir pour mën a toog affaire yi sedd ñu may ñu ndox ñu doog a xam fan la ñu nekk parce que lii li ñuy dóoree dafa metti suñ la dóoree doo métti bi day metti tellement que yow doo mën a réagir li ngay réagir doo ko xam mais lii ci jigéen loolu aussi tamit koo xam ne yor na carte de presse am yor na autorisation yor sama maanaam lu wane ni taskatu xibaar laa yëpp yore naa ko yor sama autorisation ma préfet léegi lan la ñu bëgg tamit est-ce que wax nga ko sa kilifa yi aussi ak lan ngeen nar a def ñoom ñëpp wax nañ leen ko ñu ngi saisir jéem saisir ministre de l'Intérieur parce que tamit lii man exemple laa si parmi mes confrères ak mes consoeurs parce que mënuñu autorisation war a liggéey ban nga war a joxe ay xibaar yoo xam ne Touba li fi am tey ci wàllu sëriñ bi lu mu wax ci jumaa ji lépp ñu bëgg ko wan nit ñi léegi ñu di la dóor la torturé ci sa liggéey c'est inhumain dafa barbare ba nga xam ne nit ki su jëm see si yow muy wax dara sax war nga def attention si li muy wax ba xam kii lan la bu la joxee këyit nga xool ko ba xam këyit bi valable la mais jóge de nulle part rek di dóoraate noonu comme ça
restez vous ngeen bañ gaa yi nii de ñu takk jaaj yi borom liif yi heure bi jot na de da ngeen dee de